Ahmad ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaxa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal Serigne Khadim Ndiaye Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala bokki jullit yi noo ngi sant yàlla subhanahu wa taala ci rafetal gi mu dëkkeek nun jamono ju nekk mi ngi jëme ci nun ay njekk ak i xéewal noo ngi koy sant itam ci mbooleem tereti jaamu yàlla yi nga xam ne moom moo ñu koy sant di ñu ca dig ay tiyaaba yu rëy rëy di màggal sunu borom subhanahu wa taala di seede ne amul benn buur bu yeeyoo jaamu ci dëgg jaamu ga di am njëriñ ñàkk gaa jaamu di lor lu may sunu borom yàlla mi nga xam ne moo nu bind borom boo mi nga xam ne ku am jàmm moo la ko jox borom boo mi nga xam ne ku am kaaraange moo la ko may sunu borom boo mi nga xam ne moo not ñëpp moo not fépp moo not lépp maa ngi seede itam ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la ndawam la woon lu mu yónni woon ci nun mu nekk yërmande ci mbindeef yépp sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain bu loolu jàllee yéen waa lislaam bokk na ci fani àddina yi gën a màgg fan yi nga xam ne ci lañu nekk bi yàlla dogalee ñu dugg ci weeru dul xijja fukki fan yooyu ay fan la yoo xam ne sunu borom yàlla moo ko réyal lool ba gis ngeen ci alquranul karim sunu borom di ci giñ wal fajri wa layaalin ashr yooyu mooy fukki fan yi nga xam ne ci la ñu nekk mbokki jullit yi fukki fan yooyu ci la fan bii nu nekk muy tabaski di bis boo xam ne jullit ñi dañ ci feeñal seeni mbégte di ci feeñal bennoog seenu xeet waaye di ci feeñal yaatu seen lislaam waaye di ci feeñal sant gu ñu sant yàlla subhanahu wa taala ci di rey ak jur bu leen yàlla sa borom daganal borom bi nee na xeetu fi ma sa jaar wutal naa la nooy jaamoo sa borom yàlla subhanahu wa taala bokk na ca ngay tudd yàlla bokk na ca itam ngay lewetal ak jur muy loo xam ne lu mat a sante borom bi subhanahu wa taala ci iidul adha bii nu nekk war nañ cee fàttaliku bu baax a baax woomatul yàlla bañ koo dencal dara ci sa jëmm ndax ab jaam bu fekkee ne moomul dara ci boppam war naa mën a joxe léppam bu ko yàlla sa borom soxlaa bu leen fàtte mukk ak lu mbir mi nuru lu bakkane ndax lu ca bakkan bëgg da caa am muy lu ñuy jëfandiku ci lu ñuy lekk ak lu ñuy naan bu leen fàtte ne cosaanul mbir mi doomu aadama la woon joo xam ne ak bëggam borom bi subhanahu wa taala yàlla doon na ko natt bam leer nañ ñi muy sunu maam ibrahima alayhi salaatu wasalaam yéex a am doom lool di ko ñaan yàlla ba yàlla xëy may ko ba ko yàlla sama borom mayee borom bi subhanahu wa taala bàyyi na doom ja mu màgg ba xaw a dëgër falamma balaga maahu sa'i boobee la ko yàlla sama borom wan ci ay nelaw ne ko sa doom ji danga ko war a rendi xam ngeen baatub rendi baat bu doy waar la mu woo doom ji waxtaan ak moom ne ko sama borom yàlla daf ma wan ci ay nelaw ne dama laa war a rendi léegi nag maa ngi lay laaj sa xalaat fanzur maada tara doom ji ne ko bàyyi li la yàlla sama borom sant def ko man day insha allahu taala danga ma fekk ma doon ab muñkat sa tajiduni insha allahu min as-sabirin ñoom ñaar li ñuy waxtaane lu doy waar la mooy baay boo xam ne daa am yéene rendi doom ji waaye doom ji dafa mel daf ko yombalal ndax baay bi itam yar na ko bu baax a baax ci wéetal yàlla ak nangul yàlla mbokki jullit yi loolu war nañ ko fàttaliku bu baax a baax ba ibrahima alayhi salaatu wasalaam amee yéenay jëfe ndigal la ba tër doom ji ba nga xam ne feseet dong nga ca des falamma aslama wa tallahu lil jabin boobee la ak kàddu jib
Ibrahima dégg ko kàddu ga lan la ko wax ay yaa Ibrahim qad saddaqta ruya yow day déggént gi dëggal nga ko ca ndax yaa ngi waaj a faat sa doom. sunu borom yàlla subhanahu wa taala bam jeexalee lam doon nettali dane lii de balaa bu rëy rëy la inna hada la huwa al balaaul mubin balaa bu fés la boo xam ne bu leer naññi la. waaye itam borom bi daal di koy wooteel doom joojee mën a roon a rey am xar moo xam ne ba àddina di jeex saabu bis bi ñëwee doomi aadama yi war a fàttaliku seen maam jooje di Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ak wéetal ga yàlla ak nangul ga yàlla ak jiital bëgg-bëggub yàlla ci bëgg-bëggu boppam. waaye itam war sa ca jàngee topp ñaari wajur maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk mboolem ñi nga xam ne ay doomi aadama lañ di ay jullit moo xam daraja joo mën a am ndomb ak tànk goo mën a takk du tee say wajur moom say wajur la ñuy doon. bu ngeen seetloo ci alxuraan da ngeen fekk Zakariya borom bi di ko tagg ci topp gum daan topp ñaari wajuram wa barram bi walidayhi da ngeen fekk itam maam Isa yàlla di ko tagg ci topp gum doon topp ndeyam donte moom amul baay wa barram bi walidati ndegam yonante yi ñoom la yàlla sa borom di sante ak di leen kañ ci topp guñ doon topp seeni wajur kon nag koo xam ne yées nga leen ci daraja min baabi awla. mbokk jullit yi bokk na ci li ñu war a fàttaliku mooy ne yàlla lim jublu ci xar yi ñuy rey du yàpp wi moom yàlla moo koy jëriñoo déedéet du deret ji déedéet waaye lim soxla mooy gis gu muy gis ak ragal yàlla ci nun lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum. bokk na ci li ñu mën a jàngate ci bis bu mel nii jamono ji gaawaay gu ci am jamono ji dafa gaaw lool maanaa itam li ñuy wax al ahwaal mooy biir yi nga xam ne mooy am ci biir jamono dafa bokk ci li jomb mooy muy sax ci wenn melo. baraana jëmm joo xam ne doon na julleendoo ak nun ca jamono jële jàll waxtu wi fekk ko fi génn na àddina bu yàgg. baraana itam ni yàlla sa borom ci ak mën a soppeem état bu fi jaaroon boo xam ne négana si daaw moo nekk ci bopp réew mi sunu borom yàlla jëlee ne ko fi indiwaat beneen. loolu li muy tekki rek mooy àddina ci boppam dawaamul xaal minal mu xaal maanaam mbir yi mënuñoo sax loo gis mu am tey jii rek boo lëggee mën naa soppiku. mbokk jullit yi sunu borom yàlla subhaanahu wa taala nañ bàyyi xel ne mi ngi waxanteeg nun ci alquran di wax ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla dëgg ragal yàlla waaye na ngeen fexe ba bu ngeen di faatu na leen fekk ngeen doon ay jullit. loolu nag daa war a tax jullit bi waxtu wu nekk rek ak njullitam mu sax ci ndax loo xam ne dañ laa wax ne la bul faatu mukk te nekkoo ca loola moom nanguwut li ñuy wax nekk fii tey boo lëggee nga nekk fee déedéet da nga ciy sax rek ndax faatu waxtu ne mën naa ñëw wala tamutunna illa wa antum muslimun. ak njullite doonut loo xam ne da nga koy làmboo tey bu subaa nga bañ koo làmboo déedéet day takkoo ak yow waxtu nekk. bokk na ci li nga xam ne itam daa jaadu ci nun ñu war koo bàyyi xel mooy dundu lislaam ci sunu jëmm waaye dundu lislaam ci sunu njaboot sunu kem kàttan buñ ko mënta taxawal ci réew mi itam kenn ku ne am nga ko sañ-sañu man koo taxawal ci sa jëm bopp man koo taxawal itam ci sa njaboot. bokk na ci itam mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala jullit bu nekk dafa jaadu ci moom. wéetal yàlla nag suñ ko waxee wéetal yàlla la ci ak rububiya mooy gëm ne moo la bind gëm ne mooy ki la moom gëm ne mooy doxal say biir. ñett yi mooy rububiya dalikumullahu rabbukum lahul mulk rabbu day moom waaye rabbu itam day bind yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum waaye rabbu itam day doxal li nga xam ne moom la bind. kon képp koo xam ne gëm nga ne yàlla moo bind lépp gëm nga ne yàlla moo moom lépp gëm nga ne yàlla lépp itam moo koy doxal yow am nga tawxid yu ñuy wooyee ar rububiya waaye du doy sëg tawxid jooju doyut am na jeneen tawxid yu ca war a juddoo mooy soo gëmee ne yàllaa la moom gëm ne yàllaa la bind gëm ne yàllaay doxal say mbir suba nag ja ca war a topp mooy tawxidul uluhiya mooy nag lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la doo ko defal kenn ku dul sa borom yàlla subhanahu wa taala. bokk na ca tawxid yooyee nga xam ne ko soxla ci ab jaam mooy wéetal yàlla ci ay turam yàlla ku am ay tur yu rafet la wéetal yàlla ci ay melokaanam bañ ko cee bokkaale ak kenn. laaye jann ngi nii ci sóoratu Maryama borom bi dajale na ci ñetti xeeti tawxid yépp rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya. ñaareel ba mooy nañu moytu ak bokkaale yàlla subhanahu wa taala daa war a bokk ci programme yi imaam yi mooy ñuy watandikuloo nit ñi bokkaale yàlla di leen ko leeral ndax ñu bëree bëri danañ dégg ak bokkaale yàlla xam nañ ne lu jaaduwut la waaye nag dañ ko dul xam dëgg-dëgg na mu doone
loolu moo tax daa war a bari ci njàngale yi imaam yi, daa war a bari ci njàngale yi borom xam-xam yi ñu leeral doomi aadama yi li nga xam ne si moo di ak bokkaal yàlla. ndax bu doon beneen maladie boo xam ne bu doy waar la saa yu nekk da nga koy dégg ñu koy wax ci rajo yi di ko moytuloo nit ñi, saa yu nekk nga di ko dégg ci barab yu bëree bari ba doomi aadama yi dañuy xam ne lii kat lu doy waar la, lu dangereux la loo xam ne dañ ko war a moytu. bokkaale yàlla noonu la mel. amul jenn jamono joo xam ne dañ naan dañ koo fàttali démb kon waruñu koo fàttali tey, déedéet dañ ko war di fàttali waxtu nekk. ndax saa yu doomu aadama faatuwaalee bokkaale yàlla du dem ajana, te loolu daa war a leer ci boppi doomi aadama yi. yàlla ci alxuraan nee na képp ku ma bokkaale man araamal naa ci yow ajana, te fa ngay dëkk mooy sawara, te doo am kenn ku la taxawu mbaa ku la dimbale. innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar. bokk na ci xeetu bokkaale yàlla mooy dem ci ñi nga xam ne ay njibarkat lañ di leen lijjantiloo sa mbir, loolu ci bokkaale la bokk na ci ak bokkaale yàlla subhanahu wa taala jàpp ne am na kenn koo xam ne mën naa doxal dara ci kawnu bi ku dul borom bi subhanahu wa taala. mbokk julit yi bokk na ci li nga xam ne dañ koy moytuloo ab julit mooy ay mooy yàlla. wallahi day baraana lu kale ci sa mbir yow doomu aadama, soo ko jeexatee dëgg-dëgg càmbar ko da ngay xam ne ay mooy yàlla yoo nekkee la. sunu borom yàlla mënta araamal lëf, mënta araamal mbir ba àggal loola nga koy def mu lay jig, mënul nekk. ndegam tooke mi ñëpp juboo nañ ci ne ku ko naan da ngay génn àddina, mooy yàlla ci boppam moom itam noonu la mel. saa yoo ko defee moo xam tey la moo xam ëllëg la faaw jeexi jën a feeñ. sunu maam aadama day ku ne xam ne ne yàlla ak garab la ko laal, la ko tere woon mu bañ koo laal. borom bi daa jëfandikoo njëlbeenug lekk muy mos, falamma daaqa ba ñu mosee ñoom ñaar ashajara, boobee la seen sutura daal di xawee ko badat lahuma sawaatuhuma. moo tax mooy yàlla daa mata moytu lool, ay ñaawteef daa mata moytu lool, ay jikko yu bon itam daa mata moytu lool, ay wax yu bon itam daa mata moytu lool. wallahi baraana doomi aadama joo xam ne moo jéng boppam ba noppi bëgg a dem. boo bëggee dem da ngay dindi sab jéng, te jéng yi kat weesuwul mooy yàlla yi képp mooy jéng doomu aadama. moo lay taayelloo ci alxuraan ju bëri joo xam ne doo ko mën a jàng, moo lay taayelloo ci taxaw guddi, moo lay taayelloo ci yu bëree bëri yoo xam ne bu nekkee ci doomu aadama mooy yàlla, bu nekkee ci doomu aadama dëgg-dëgg ba saxanca yu bëree bëri day mel na am, te bu ko sa loxo laal lay doon. man da koy jege loolu moo xam ne lii lu baax la waaye du ko mën a def. waaye bu góorgóorlu woon ba génn ci maanaa yooyu mooy yàlla ba tàmbalee tuub gu wóor a wóor rek day gis ne yooyu da koy daal di yomb fa saas. mi ngi mel ne oto bu ñu vidé rek, gis ngeen ko bu ngeen koy dawal ni mi day woyof tooy, la ca waroon nekk lépp la ca kiiwoon lépp ñu génne ko tuur na la yu defaate leen yu bees teq. loolu daanaka xaw nañu mën a mooy tuub rek, tuub daanaka mooy vidé sa bopp rek. borom bi subhanahu wa taala am na ay xeet yu fi jaaroon, bi mu leen di tudd daa wax ne kenn ku ne sa bakkaar laa la jàppe, fa kullan axadnaa bi dambi. am na ci ñoo xam ne ay xeer laa taw ci seen kaw, fa minhum man arsalna alayhi xaasiba. am na ci ñoo xam ne ak yuuxu lañ yuuxu seen xol dagg, wa minhum man axadatu sayha. am ñoo xam ne suuf laa sant mu wann leen. am na ci ñoo xam ne maa santaane ndox labal leen. borom ba muy tëj laay ji dane tooñu ma ci kenn nag, waaye ñoom ñoo tëj seen bopp. wa ma kaana allahu li yaslimahum walakin kaanu anfusahum yaslimun. Abdullah ibn Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day benn bis daa ñëw ci nun daan ne yéen muhaajiruun yi am na juróom yoo xam ne yàlla bu leen ko yàlla natoo, waaye bu ñu leen ko natoo day da ngeen xam ne sunu borom yàlla subhanahu wa taala kenn war ta jege ay mooy yàlla am. daa ne maa ngi leen di làqul fa yàlla mu bañ leen a ngeen bañ a jot, ngeen bañ a egg ci jamono joo xam ne yii dañ ko fay def. benn ñaawteef saa yu tàmbalee feeñ ci aw nit bañ tàmbalee koo fésal muy feeñ ca jumtukaay ya nga xam ne ñépp ngi jàkkaarlu ak moom. te loolu daanaka boo ko xoolee jumtukaay yu bees yi nga xam ne lu bon lu ne loo yaakaar doon lu nekk rek ma nga ca ña ko ci feeñal. loo xam ne daana am sax naam waaye daawut feeñ, waaye dañuy dem ba àgg jamono joo xam ne daanaka mooy yàlla yi danaan fàngaaral ci penc mi. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na aw ñaawteef du feeñ ci biiru nit ñu di ko fésal lu may nga xam ne dana am mbas mu leen ñëwal moo xam ne amutoon ay tawat yoo xam ne amutoon ñi leen jiitu, ay tawat yoo xam ne fi ñi leen jiitu woon mosuñoo xam xeeti tawat yooyu. te la koy waral rek mooy ay ñaawteef yoo xam ne dafa tasaaroo. duñu mànkil nattukaaya ñoom ña nekk ca jaya moo xam ca marché ya la, nattukaay yooyu ñi nattale doomi aadama ya ngir ak maandu mën a am
suñ ko manqué rek borom bi dana leen nattoo ay bekkoor nattoo leen dund boo xam ne bu jafe lay doon nattoo leen tam ay buur yoo xam dañ leen di noote di leen di jàng ci seen kaw. borom bi du nattoo aw nit ñuy bàyyi joxe asaka lu may dana téye taw bi mu ne taw bii nga xam ne borom bi ak yërmaande ju yaatu ji da koy sotti waxtu wu nekk tamal leen nawet bu nekk mu koy sotti saa yu ngeen bañee joxe seen asaka rek dana ko téye ba àgg ci bu dul ko ne bàyyi ma yi nekk ci àll bi muy xareeg bay yi borom bi du taw. waaye mu teg ci leneen lu doy waar muy ne kóllëre gi ngeen am ak yàlla kóllëre gi ngeen am ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa yu ngeen ko firee borom bi dana xabtal ci seen kaw noonu boo xam ne feneen lay bàyyi ko. bu ñëwee nag yi nga xam ne yéen a koy yéen seen i moomeel la woon seen i moom talakaat li ngeen di jàmbat naan réew sangam daa ñëw di jël sunu moomeel di yóbbu di dem te kenn mënu ci dara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na saa yu ngeen firee kóllëre gi ngeen am ak yàlla kóllëre gi ngeen amoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana xabtal ci seen kaw noonu boo xam ne min gayrihim ci ñeneen la ñuy bàyyi ko du nekk noonu boo xam ne ci seen biir lay doon noonu bu jógee ci àll ba lay doon bu ñëwee li nga xam ne moo newoon ci seen loxo ngeen amoon ci ab sañ-sañ mu di ko jël te du ngeen ca man dara. borom bi subhanahu wa taala lii nga xam ne moom lay wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni koy fàttali war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax baraana yu ñuy jàmbat yoo xam ne la ko indi léeg-léeg loolu lañ dul xam ay wax yu bari rek boo dee diglu ci réseaux sociaux yi da ngay gis ay nit di débattre loo xam ne si maanaam yooyu yëpp ya ko indi yonent yàlla Muhammad leeraloon na ko waaye ñàkk gi ñu ko ñàkk xam moo tax daanaka dañuy wax di dem rek buñ xëyoon tey jii dëkk bi fees dell ak ndox du moos pexe ñuy jël ndox mi kenn ku ne jël ak paan mbaa kenn ku ne wut jumtukaay ñuy tànq ndox mi sotti déedéet loolu solution bi mooy ñu xool ndox mi fan la balle fan lay jógee ñu dem foofee sakk foofu mu ñëpp daal di noppalu baraana yu nuy dal yoo xam ne si ñun ñoo ko yóbbee suñu bopp borom bi tooñu benn jaam su ko defee nag yi nga xam ne mooy tax yi musiba yi di ñëw ñu koy xam te di ko jàngale day bokk ci li nuy dimbale bokk na ci li war ci bépp jullit mooy yar sa njaboot ci lan yar leen ci ñu jàng sharia walaay ñu bëree bëri gàttañ lu nañ lool ci buntu boobu yar sa njaboot gi te yar bi ñor la ñu dem jàngi seen diine ji njàng mu wóor a wóor xam-xam ñu jàng ko njàng mu wóor a wóor loolu day xewu de mi ngi am ba léegi waaye yitte ji ñu ko war a jox day des na ak njaboot boo leen amee da nga cee am responsabilité bu rëy da nga leen war a gax ci ñu dem jàngi diine yàlla ji njàng moo xam ne mu leer nañ ñi lay doon waaye nga galeen itam ñu xam lu seen pas-pas ndax pas-pas bu leer moom ku ko amut ku nekk da ngay mujj nekk rek matériel boo xam ne doomi aadama yi nga xam ne jëmuñu fenn ñoo lay jëriñoo moom kay faaw rek nga am pas-pas bu leer nañ sa diggante yàlla leer nañ bu dul loolu da ngay nekk matériel keneen mu lay jëfandikoo mënoo ci dara noonu yar sa njaboot gi ci jëf ju baax ak jikko yu rafet lépp loo xam ne yaa ngi koy def te muy ay jëf yu baax ñu di ko gis ba di ko jëlee ci yow sax nag ëllëg ñu naan bàyyi de daan def lii bàyyi de daana joxe aw ñam bàyyi de këram gii amul benn bis boo xam ne si mas naa jàll lu may daana def nangam nga xam ne loola yaa ngi koy yar ci ñoom yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara baraana ko tàmm lu baax loo xam ne ci baayam rek la ko jëlee baraana ko tàmm lu baax loo xam ne ci dayam rek la ko jëlee yu baax yooyu ngeen di def yéen waajur yi dee leen ko def ci teewaayu seen njaboot bokk na ci itam mooy kenn ku ne góorgóorlu ci soppiku soppi sa jëmi bopp ji sa xalaatiin soppi say pas-pas sopp say comportement yi nga xam ne jubut nag moo tax may wax ndax yàlla moom lu coowali bari du nu soppil dara lu may nun noo njëkk a soppeeku inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim lépp lu nekk te waruñ caa nekk dañ caa war a jug buñ ca jugul yàlla sa borom du ñëw mukk yàlla nee na du ma soppi lu nekk ci aw nit moo xam pas-pas bu baaxut la moo xam aw dini wu naqari la moo xam lu may ñoom ñoo jugal seen bopp jël seen seq seen i jéego fas yéene soppi ko bu ñu soppi ko rek yàlla sa borom dañuy soppi yow mi nga xam ne yaa ngi may diglu te nekk ci réew mi defe naa ne doo réere mukk ne am na état bu yees bu fi ñëw boo xam ne jàpp naa ne population bi jàpp naa ne xeet yi nekk ci biir réew mi yépp ñoo am ci ñoom yaakaar bu yàlla sa borom wéyee ñoom nag am na ay jéego yoo xam ne jot nañ koo seqi ci buntu defar bokk na ca dëgëral principe bi ñuy wooye dialogue bu dàmbe boo xam ne bu yaatoo yaatu la mooy irsaau mabda il xiwaari shamil al aadil loolu nag daraja la ju mag man xabala mandraga moom mu baax la itam ci population yi nga xam ne si dañoo ñor bépp population boo xam ne da ngaa ñor xam sa mboor sa histoire xam itam li nga xam ne mooy say intérêt
da nga ubbi buntu bu mel nii te da nga ko jéem a dëgëral itam. bokk na ci itam xiwaar boo xam ne yeggul dara alxiwaarul watani dialogue boo xam national la woon li jublu woon cee lan yéwee na laat lu jëm ci wàllu maandu ak lu jëm ci wàllu atte ak gën koo jëme kanam. bokk na ci li nga xam ne lu leer la mooy loi yi li jaadu mooy ñu koy jële ci qiyamu shuub maanaam population yi seen jikko yu rafet seen mbatiit seen culture ñuy tànn ci loolu di ci tëgg ay xawaanin ay loi. ndegam noonu moo jaadu te xel mu ne xam ne loolu dafa rafet mooy buñ dee tëgg ay loi ñu bañ a indi loi yoo xam ne mbatitum yeneen la culture yeneeni xeet la xanaa ñu tànn ci réew mi seen culture yi nga xam ne ay baaxe yu islaam nangu la ñu tëgg ci sa xawaanin yu mel noonu. kon jaadu na ci jullit ñi nga xam ne si ëpp nañ ci réew mi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar 97% mat nañ ko. jaadu woon na ci ñoom nag ñu wutal leen ay attewukaay yoo xam ne dañuy atte sharia yoo xam ne lu jëm ci wàllu famille wàllu sëy wàllum passé wàllum miraas wàllum yéwénoo ñaar ñoo xam ne ñoo xaw a dëngoo ñu war leen yéwénal ñu wutal nu nag ay maxaakim yoo xam ne sharia lay doon du yàq dara ci maxaakim yi nga xam ne ña nga fa woon waaye nag gannaaw jullit ñi moom lim bi fi gën a bëri nii la toll wax dëgg yàlla waruñu woon a am ak jaaxle ci dem ca attikaay ya fekk fa ku leen di atte ci seen diine bopp. te wallahi lislaam day bàyyiwut dara baqara mii day boo ko day jàng danga naan xanaa li ci gën a bëri mi ngi jëm ci buntu boobu. boo tàmbalee ca wala tankihul mushrikaati xatta yu'minna jaar ci lilladina yuuluna min nisaa'ihim tarabbusu arba'ati ashur jaar ci wal mutalaqaatu yatarabasna bi anfusihinna foofu yëpp lu jëm ci wàllu am sëy ci wàllu sëy lay wax. loolu nag wax dëgg yàlla nga doon ab jullit di dund mu wóor na ne yàlla sa borom lii la àtte ci sa digganteeg say soxna waaye mënoo caa gis kenn ku la ci àtte loolu xaw naa metti lool. jaamu yàlla yi ñuy def baax na lool di julli di woor di dem Màkka waaye noonu yàlla sante no ay jaamu yàlla yu ñuy pratiquer noonu tam la nu sante bu ñu demee bay àttewu ñu àttewu ci li nga xam ne moom noonu sant ndax loolu sunu intérêt addina ca la nekk sunu intérêt alaxira ca la nekk. alal aqal bu fekkee loolu mënul nekk itam xanaa kon àttekat yi nga xam ne dañuy àtte ci sharia jàng diine ba xam ko ñu indi leen teg leen ci seen wetu seeni nawle yi nga xam ne ñoom leneen la ñu jàng yeneen i luwaa lañ jàng ñu teg leen ca seen wet ndax itam rawuñu leen ci am njàng xëy na ñee dañoo jàng ci wet ga la ñuy jàng ci wet ga rek. beneen bi itam mooy lu jëm ci wàllu li ñuy wax al mudawana al islamiya nga xam ne lu ñu bindoon la ay woroomi xam-xam ñoo ko bindoon ba joxoon ko njiitu réew ya jiitu woon loolee bu fekkee dama des na koo delloosiwaat ndax loola la ca nekk lépp intérêt la ci jullit ñi te daanaka yii may wax yëpp jàngat nañ ko ca nañ ko ca war a jàngate lépp mooy lu jëm ci wàllum sëy naka lañ koy lijjantee naka lañ koy tekkee naka lañ koy tase lu jëm ci wàllum miraas naka lañ koy lijjantee lu jëm ci wàllum musaalaxa yéwénoo naka lañ koy lijjantee loolu lépp ñu delloosil nu ko ci dàkk bëgg-bëggum ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ci réew mi te ngeen fee bari. bokk na ci itam li nga xam ne noo ngi koy dénk bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi mooy nañ fexe ba lu jëm ci wàllu kaaraange ñu dëgëral ko lu jëm ci wàllu kaaraange nañ ko dëgëral am réew bu amul kaaraange dund fa ku fay dund ku nekk sa bakkan mi ngi ci xottu gerte buñ dëgëralee lu jëm ci kaaraange rek jàmm ak salaam dana am. noonu tam at-tamaasukul ijtimaa'i mooy fexe ba nit ñi ci seen biir ak réew mi li ñuy wute ci ay pàcc-pàccaan yu ñu bokk ñu fexe ba ak jàppoo di gën a am seen diggante ñuy gën a jegeyantoo ci seen biir. loolu bokk na ci li nga xam ne buñ ca mënee dara ñoom te mën nañ ci dara ñoo ngi sàkku ci ñoom. bokk na ci itam ñu wutal réew mi ñi nga xam ne ñoo fi dund te dund ay jullit nizaam boo xam ne tarbawi lay doon maanaam aw tëralin woo xam ne ci wàllu yar mbooleem li nga xam ne population bi dañ koo soxla aaja woo ko ci seen wàllu social ci seen wàllu économie ci seen wàllu culture loola lépp mu dàmbee ko nekk ci biir loolu ñoo koy sàkku ci ñoom. noo ngi sàkku itam ci mbooleem population bi ñu xool luñ man ci defaru salaaw boo amee ku la defar te defaru woo itam du sotti soo amee koo jàpp ne mën na laa defar te yow suñu bopp defaru woo du sotti maanaam réew mi ci boppam donte am nañ état bu yees bu ñu am ci ñoom yaakaar ñoom ñoo war a defaru ñoom seen jëm bopp. nit ñaa ngi ak ay jikko yoo xam ne foo ko takk ci ak doy waar weesu na ko koo ci jëflanteel jox ko ab liggéey mu woor la ba noppi jàpp njàmbaram koo ci dénk ab liggéey mu dugal ci ay njuuj njaajam maanaam nit ñi ci boppam ñoo defaruwut ngeen baal ma ci nit ñi laa bokk de
nit ñi ci bopp ñoo defaruwut ndax doomu aadama su fekkee defaruwut wax dëgg yàlla am keneen mënu jóge ci àll ba ñëw di ko defar. bu ngeen demoon ci réew yi nga xam ne si duñ ay jullit da ngay fekk lépp tegu ci aw yoon lépp tegu ci aw yoon ay surxu doo ko fa gis. la ko def mooy nit ñi ñoo yëg ne dañoo war a soppeeku ñoom ñu soppikul seen bopp borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alxuraan du ma soppi aw nit lu may ñoom ñoo soppeekul seen bopp. moo tax lu ñu mën a wax ak lu wax ja bari état mënta ñëw di soppi doomi aadama yi te fekk doomi aadama yi soppiku ñu seen bopp. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim jikko yaa ngi doy waar lool melokaan yaa ngi doy waar lool wor yaa ngi bari lool sàcc gaa ngi bari lool trian gaa ngi bari lool loolu bu nekkee ci aw nit tasaaroo fa wax dëgg yàlla donte dañoo am ka gën a baax bu ñëwee mënta soppi ci ñoom dara. kon faaw soppeeku gën ci ñun lay bàyyi ko ñun ñoo njëkk a soppeeku suñuy xalaatiin ñu soppi ko xam ne réew mi ñoo ko bokk nañ soppi suñuy xalaatiin am na xalaat yoo xam ne si doomi aadama war na ko weesu bu yàgg wala am na ci nit ñoo xam ne ni ñuy xalaatee da nga naan est-ce que ñii sax yëg nañ ne àddina fii la toll. xalaat yoo xam ne kenn xamut xalaati lan la te la waral loola weesuwut mooy bàyyi sa bopp ci ni nga mel rek doo jéem a soppeeku ci genn anam jàpp nga ne daal yow nii ma mel rek baax na bu nit jóge woon ci àll ba ñëw di la leeral sax da ngay defe ne kii kat ku mata moytu la ndax kii daf maa bëgg a soppi nit ci boppam moo war a soppeeku xool waxtu wu nekk la gën a baax na mu gën a rafete muy gën di dox di jëm ci wet gu mel noonu bokk na ci li nga xam ne noo ngi koy dénk ñi nga xam ne ci réew mi lañ nekk moo ñu taxaw istiqaama jub te mooy li ma dox léegi ak maandu ci wàllu wax ak ci wàllu jëf di fàggu loo xam ne lu lew la di digle lu baax di tere lu bon di dimbalante ci ak mbaax ko ragal yàlla loolu bu amee rek yàlla sunu borom mën na noo dimbale noo ngi ñaan yàlla mu nangul nu sunu iid noo ngi ñaan yàlla mu nangul nu sunuy tabaski yàlla na yàlla dëgër lislaam ak jullit ñi yàlla na yàlla toroxal lépp loo xam ne si ak kéefar la yàlla na yàlla toroxal lépp loo xam ne ak bokkal yàlla la yàlla na yàlla dimbale sunu mbokk yi nekk Palestine yàlla na yàlla dimbale sunu mbokk yi nekk Palestine yàlla na yàlla dimbale leen ci seen i noonu yàlla na yàlla may kaaraange ci sunu réew mii yàlla na yàlla yewenal sunuy kilifa yàlla na yàlla yewenal ñi nga xam ne ñoo méngoo sunuy mbir dëkk bii di réew mi yàlla na yàlla def ko muy dëkk bu am kaaraange ak mbooleem dëkk jullit ñi yàlla sama borom noo ngi sàkku ci yow nga musal nu ci lépp loo xam ne fitna la ca feeñ ak la ca nëbbu yàlla noo ngi sàkku nga may nu kóolute may nu ak dal may nu itam ak njub may nu itam ak njëriñ loo xam ne day dellu ci réew mépp yàlla nga xet li réew mi yàlla nga nu may nawet boo xam ne bu baax a baax lay doon nawet boo xam ne fii day dimbale mboolem waa réew mi noo ngi la koy ñaan ci sa mbaax sa yërmande yow mi nga xam ne képp ku jëriñu yaa ko jëriñ yow mi nga xam ne fépp fu lor nekk mën nga ko faa jëlee yàlla nga nu jariñ te yàlla nga nu musal ci ay lor yàlla nga nu faatu fekk ay jullit lañ yàlla nga nu dimbalee baatub laa ilaha illa mujj sunu làmmiñ yàlla nga nu dimbalee laa ilaha illa mujj sunu làmmiñ yàlla nga nu dekkal fekk booba ña nga la doon wéetal yàlla nga nu dekkal fekk booba na nga la doon wéetal yàlla nga nu dugal àjjana te musal ci sawara yàlla nga nu dugal àjjana te musal ci sawara allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amin ya rabbal alamin